jërë ngeen jëf waa siiwal ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di rafetlu seen teewaay di rafetlu itam seen taxawaay ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall rawatina ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen ko fi ngir rek topp si liggéey bu tedd bi nga xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy liggéey ci weer wi. bu ñu nee weeru koor nag waaw d'accord sa xel dem ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall comme ni ngeen ko waxee xam nga ndigal la loo xam ni Cheikh Ibrahima ko amoon ci ku tedd ki ca njaarim lañu ma ngi nettali muy togg ndogu waaye lu jiitu lool nag day mel ne Cheikh Ibrahima Fall naka jekk moom lim gëmoon mooy dabe ndab daa bokkoon ci ay waxam ne ku bëgg a dab góor yi jullit ñi ku bëgg a dab góor yàlla yi Cheikh Ibrahima Fall nee na del jox jullit ñi lekk ba suur buntu boobu rek a fi des ba tax na sax naka jekk musta denc di togg ay ñam di ko yóbbul ko tedd ki mën naa ko tàmbalee rek bi nga xam ne wàcc am na ngërëm ci Daaru Salaam ba dem Ndar ba sëñ bi fekk ko fa bi sëñ bi demee ba dem ci tukki bi dem Gabon Cheikh bi daa des Ndar waaye Baye Ibrahima Thiam nee na maam Cheikh daana wut ay gàtt daan ko muusal def ko ci ay bërigo ba mu fees mu tëj ko tëggam bu ñuy wax Baye Gayel yi la ko daa jox mu ko daa suudee bërigo yi mu koy importe di ko yóbbu sëñ bi Gabon sëñ Moussa Ka dégg nga mën naa ko sandaw dadaa dem ba Gabon kon mos sa denc di yónnee sëñ bi Gabon guddeeg bëccëg ñam yee di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe sëñ Moussa Ka guddeeg bëccëg ñam yee di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe kon mos sa denc di togg ay ndab ay ñam di ko jox ku tedd ki bi mu nekkee Thiès it sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue nga romb na ma fii léegi doomu sëñ Mourou Moussa Fall la moo ma ne maam Cheikh daana togg ay ndab ca Thiès di ko teg ci saxaar gi ñuy wax rëgër yéer mu koy jëlee Thiès di ko indi njaarim taalibe yi di ko kar ci raay bi di ko yaru di yóbbul ku tedd ki Cheikh Ibrahima it fonkoon na ba nga xam ne sax amoon na ay góor yoo xam ne ñoo ko daa toggal Cheikh Tall Gallo ca la bokk na ci ñoo ko daa toggal yoroon na waañam ci biir kër gi waaye nag ndog yi nga xam ne moo leen tax a jóg moom mag ñi nee nañ ku tedd kee ku tàmbalee Cheikh Ibrahima Fall njaarim ndax 1915 la Cheikh Ibrahima jóge Thiès ñëw njaarim dëkk Mirina mooy fi sëñam di Assane dëkk ak sëñ Modou Ablaye ñoom foofu la Cheikh Ibrahima njëkk a dëkk ci kër gu moomal boppam ci njaarim xam naa entre 1915 jàpp 18 daal wax nañ la ko ku tedd ko woolu na ko Ibra Fall damay séntu gan booba sëñ Yaaram Mbay la àndal sëñ Yaaram ak njabootam a ngi fi am na ko fi jaar léegi ci njaboot gi la bokk Ibra Fall damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te gungeel ma ko Cheikh Ibra Fall daal di génn laaj sëñ Yaaram na ko fu weeru toll mu wax ko mu ne ko sëñ Bamba de kon weeru koor lay wax mooy ganam daan ne ay ndogu la may togguloo ndog yi nee na naa ko gunge te teralal ko kon nañ waajal ndog yi daal di wax ne doom nañ ca jëm nag lu waaye am def ca daal di wax ne ndog yi ma sëñ Bamba toggaloo kat doom ku ma jox lu toll ni tànk ma fàggul la ci loo xam dootul yàqu te boo fatu mu dugal àjjana ab tànk nag jamono boobu mooy 15 boo xaaj moo waral fi ne ñi ngay gis ñu ci bëri ay kumte lañ indi gis nga bi nga ñu fekkee ñu toog kumte lañ doon joxe ñu ci bëri ay kumte lañ indi ndax la Cheikh Ibra wax ne ku ma ci jox lu toll ni tànk ab tànk mooy 15 boo xaaj Cheikh Ibra Fall ne ma fàggul la ci loo xam ne dootul yàqu mukk te boo fatu mu dugal àjjana Cheikh Ibra nag tàmbalee woon ko ci fukki ndab ak ñaar ca jamono booba it la gënoon a méngoog jamono booba ci ñam wu neex lañ ko daa togg ndax booba xëy na lekk yombul waaye nag la gënoon a riis ci ñam wu neex ci jamono ji bu doon jamono dama naan ñamu Touba ndax sëñ Cheikh jëm ko indi ci ñamu Touba danaa ci dikk booba ci la loolu lañ ko daa togg daan ko tàmbali fukki ndab ak ñaar ak ko super bi mooy comme léegi ngay gis dañ koy ber waañu boppam lay am waañu waaye na ci ginnaaw nii te njaareem itam ca démb Cheikh bi da koo beroon ndax dañ daan togg fukki ndab yeeg ñaar waaye mu ber super bi ci wanagu boppam mu dend ak néegam waañu Baye Cheikh Tall Gallo ko daa togg ba tey boo demee fekk ko fa waaw ndax nee na ki gën li gën lañ koy jox super bi ñi koy togg dañ leen di waajal même bu dee jigéen da caa rax sax bu yëgee dara du ànd ca super ba loolu it histoire la am na ci loo xam ne nag comme fi am pénc la de du jar di ko wax ndax waxtaani biir néeg la waaye daal lu mën a xew mooy super bi moom ña ko daa togg dañ leen daan waajal ndax super bi ci ki baax ki la jëm Cheikh Tall nag Cheikh Tall mu ndaw dund na 137 ans ku gudd fan la nag moo daa toggal Cheikh Ibra Fall super ba nga xam ne léegi suñ ko boolee ndab yi nag sekkar yóbbul ku tedd gi Cheikh Ibra Fall nag def na ko ci ay at yu bëri ndax jàppal kon entre 1915 jàpp 16 17 18 la ko tàmbali te 1930 la fi jóge kon diir bi fi ku tedd ki nekk 1900 ba 27 sëñ bi ne fi jàppal ne Cheikh Ibra Fall mi ngi daa togg ay ndog di ko yóbbu bi fi Cheikh Ibra Fall jógee it sëñ Modou Moustapha Fall daana togg ay ndogu mboolem rakkam yi itam dañ ko daa togg
wax nañ ne sax mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall gépp dañ daan togg ay ndogu waaw ba daan nañ boole itam jël seen kum te jox ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall waaye daan nañ togg itam du yóbbul ko ñi fi nekkaloon ku tedd ki Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim kon bu ko Cheikh Ibra Fall toggee ci année 1915 jàpp 1927 bi fi sëñ bi nekk kon jàppal na sëñ Mourou Moustapha Fall mi ko njëkk a wut di premier xalifaam togg na ko ci ñaar fukki at ndax 1930 la wuutu Cheikh Ibra ba 1950 ñaar fukki at ci xilaafa gi nag ci laay ñëw daal waaye njabootu Cheikh Ibra gépp daan nañ togg waaye dama lay wax ñi fi jot a toog xilaafa gannaaw sëñ Mourou Moustapha Fall sëñ Mor Talla togg na ko ñetti at parce que 1950 ba 1953 togg na ko boobu sëñ Fallou fi ne mu koy jox gannaaw sëñ Mor Talla Fall sëñ Ablaye Fall Ndar togg na ko ci ñaar fukki at la topp parce que 1953 ba 1975 loolu 20 ans yu teg la gannaaw sëñ Ablaye Fall Ndar it sëñ Assane Fall la fi wuutu Cheikh Ibra Fall togg na ko ci juróomi at ndax 1975 ba 1980 gannaaw sëñ Assane Fall yi sëñ Abdou Sakkoor Fall moom mujj a toog ci doomi Cheikh Ibra Fall yi moom mooy juróomeelu xalifa Cheikh Ibra Fall moom togg na ko ci ñeenti at 1980 ba 1984 gannaaw sëñ Abdou Sakkoor nag sëñ Modou Aminta Fall jël ko sëñ Modou Aminta mooy première sët bi njëkk a toog wuutu bu maam Cheikh Ibrahima Fall togg na ko ci 20 ans yu teg moom itam ndax 1984 ba 2006 gannaaw 2006 na bi fi sëñ Modou jógee la jàmbaar jii ngeen toog fi këram tey muy sëñ Cheikh Jëmm nga xam ne Cheikh Ibrahima ñu ko joxoñ ndax Cheikh Ibrahima waxoon na loolu moom du ma denc di ko nettali Baye Abdou Niang moo ma ko wax te ka ma ko wax moom Cheikh Ibrahima ko yar moo ma ne maa toog fi njéeréem saam Cheikh Sonu nii maa ngi toog moom booba ndaw laa waaye lu mu wax ma dégg te maa ngi gis te lu mu wax ma jàpp mu yëkkati kurusam ne lii lu mu doom ma ngi ne cell mu ne tée ngeen a wax am ñu ne kurus mu ne waaw kay am laax buñ ko ràccee ne ku xiif te borom laax ba tërawul te nga xiif loo yàgg ci raxasu te yab bu ñuy laaj te li ñuy laaj aramu te nga xam loo yeexa tontu doom lii lu mu ngeen ne cell mag ñu ne kurus Cheikh Rafal na lu mu baaxoo doon ci bilim nee na am ku ne téeméer keneen na téeméer Cheikh Ibrahima ne mbaalan nee na am ku ne juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent xam nga kurus am na ñuy def juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent maam Cheikh ne lu ci gën a wér ñu ne téeméer mu ne boo koy wér ba jot per bu xar Cheikh Ibrahima wax de te taxuloo ak per yi mi ngi ci nas bi bul ko jël doom ndax boo jëlee sa lim manque boobu mi nga wax gannaaw ku ko fi wutu lay misaal daal di wax ne su ma fi jógee bu leen ma jukkat bu leen ma jégget bu leen ma jeexaat bu leen ma càmbar ku toog fi mu de man bu leen ma ko xeebal doom lu manque ci mu dana dugg ci biirum mottali ko am ku ne ma Barak Fall mi aladam ne ko ku ne Seera Fall ne ko ana ko xaaj mu ne ko Fall ndax du bàyyi mu duggee maaro Cheikh bi ne ko topp sil doom lu tax nga ne mu ne ko bu dee dofa nag ki la fi toogal Cheikh Ibrahima ne ko topp sil dafoo te réeroo ab dof suñ koy dóor ngay atta looy wax bàyyi mu duggee maaro ne ko xanaa bul ko gaañ dofub diwa mu ne buy saab dof man Ibra Fall ma jóge fi mu toogal ma ci saab seet say ba daanu fi suuf jëlaat leen sang ba mu set teg ci kaw seet ndem toogal na ma fi su laaj jotee Cheikh Ibra Fall nee na kum na jox ma nee ko noo koy def bu ne jox ki toogal sëñ Bamba doom jox leen maam Cheikh ne bu fay jotee sequ leen ko ak moom daana fi ma toog ba bés penc ku fi toog su diglee def leen su teree ba leen su laajee jox leen su wootee wujji leen Cheikh Ibra nee su xamul ma xamal ko su amul ma amal ko su mënul ma mënal ko maay fayta du ma jeel kooku nag mooy waa ji ci biir ndax ni mu yokki liggéeyam Cheikh Ibra Fall bi yéem na mboolem ku bokk ci yoon wi ndax nag waaye nag ba tey ku ko xamoon ci démb xam ne dara jomb ko sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ko wax ndax moo ma ne bi fi bàyyam dina Cheikh Moustapha Fall laa ko xamoon ci daaree jumaa ji ñu jox ko sëñ Fallou mu jiite daara ji daaree jumaa ji sëñ Cheikh jëm mi doon jëwriñ ji sëñ Fallou ko yar ci daara ji sëñ Cheikh Modou Moustapha Fall it jël sëñ Cheikhouna Fall ak sëñ Cheikh Khady Gueye jox sëñ Fallou ñu ne ci daara ji sëñ Cheikh jëm di jëwriñ ni daara ji te jumaa ji kat ku tedd kee waxoon ne ku ci feeñ dootoo réer ba faw kon nag tey jii ab lamp la boo xam ne ceeñeer bi wër na àddina ñëpp xam nañ ne tey kii fii Cheikh Ibra Fall di Serigne Cheikh Fall jëm mat na Cheikh Ibra Fall sëkk ndax Cheikh Ibrahima ko battale woon moo tax nag liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu ci jotee da ko yokk bi mooy ndog yi moo ko indi ci ñamu Touba mooy lii ngeen di gis ndax bu njëkk daa nañ def ay ceeb di def ndawal waaye bi sëñ Cheikh jëm mu jotee da koo indi ci ñamu Touba nga xam ne ndawal rek lay doon dara du ko rax nangam ciy ganaar nangam ciy xar la ñuy mis wi di ko fi indi di ko yóbbu waaye bi mu jotee ci liggéey bi it mu gën a yaatu mooy yokkaat cin yi ba pare yokkaat njaboot gi nga xam ne kenn ku ne ñii toog nii kii nga gis mu toog nii tey cin la yor jëwri ne sëñ Ahmadou Ndiaye ñaaya moom mi te moom ñoom seen yaakaar yi tey ak ëllëg muy sëñ Modou Fallou Ndiaye tey moo fi sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay Cheikh Ibrahima ne moom a njëkk a jox addiyee junni ca Gànjool la jébbaloo woon ci moom ci 1892 moom mi loolu boobu sëñ Tuubaa dem ko ci géej gi kooko ca mag ña la bokk waaw koo fi gis kee toog ne jëwrin la ci kër sëñ Maam Ibra Yacine Fall bàyyi ngañ la nekkal moom mais sëñ Fallou mais waaw Maam Ibra Yacine xam ngeen këram daaraam sax la Cheikh Ibra Fall mujj kon bi mu ñëw ci ngasum raay ma atum 1930 bi Cheikh talaata ja Cheikh Ibra Fall ñëwee kër Maam Ibra Yacine kër sëriñam moom mi
ba talaata ji dellu see la Sam Cheikh wàcc liggéey booba lay ñëw di xool fu raay bi toll bi ñuy gas raay bi bàyyi ko njëriñ dem Touba loolu ay la 3 juin defe naa bu ma fàttewul daal 3 juin 1930 waaye ñetti fan itam xarit daal lay tombeel mooy guddik altine ba seddi talaata kon moom mi moom itam ci jëwriñ yi la bokk waaw ñoo fi gis rek mboojee nag maanaam ñoo fi gis rek ci seex yi ba ci waa kër sëñ Ndiaye Roqee seex yëpp ñëw nañ ba kër Baye Yaaram Mbay boo demee seenu kër a nga ne le sëñ Seex Mbay Yaaram a fay toggee sëñ Jiili Mbay jaar na fi léegi kon li tax ma jubloo la wax loolu mooy seex yi àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp sëñ Seex jëmb da leen ñu ci bari bari da leen a jox ay cin ci biir da gis maa yi ngay gis ñu wutee kër gu nekk ak ñi leen fi teewal kenn ku ne da nga am cin te loolu ca démb itam Cheikh Ibrahima ba mu jotee ci liggéey bi da koy yaatal àndoon ak mag ñi parce que ñetti catégorie la rek ñee ñoo ko njëkk a jox seen bopp mën naa cee tudd ku mel ne sëñ Bayloo mën naa cee tudd ku mel ne sëñ Ahmadou Ndiaye Ñaay mën naa cee tudd ku mel ne sëñ Modou Gueye Ñaay ku mel ne sëñ Baye Ndiaye Cheikh Atoumane Diop ñooñu sa wuur bu njëkk ba lañ bokk parce que diggante Tasineer ak Gànjool lañ jébbaloo te koo dégg ñu koy tudd sa foofa rek xam na ca mag ñi la bokk ndax Cheikh Ibrahima bi ko sëñ bi wàccee fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu da ko daal di yebal Ndar ba mu ñëwee Ndar nag ku ko jox sa bopp rek ci ñi njëkk ca moom nga bokk kon ñaar fukki ak benn yëm njëkk a defar foofu la leen defaree gannaaw si bi mooy wuur bu ci digg bi mooy diggante Ndande ak Thiès loolu moom ku mel ne ay ñoom Baye Baba Ngom ku mel ne Baye Ibra Thioune Samanar ku mel ne tey mën nañ cee tudd ku mel ne itam Mour Seck Sarsang ñoom ñëpp ñoom foofu lañ nekkoon Thiès la leen Cheikh Ibra Fall féetale ba ci Baye Moussa Ñankoll ndax moom Thiès la jébbaloo waaye njaarim la tarbiya moom it boo demee tey waa këram ñi ngi ci kër Cheikh Modou Ablaye Fall sëñ Talla Ñang ngoon gu jot nga gis leen fii ñu indi ay ndogu kon bu dee wuur bu mujj bi nag nga xamante ni bii moom diggante njaareem ak gébbu lañ ko fekk am na ci ñooñ sax bi Cheikh Ibrahima wàcce guñ ci daara ji ñii sëñ Mourou Moussa Fall leen wàcce bëgg na ay Mor Ndiaye tombu del Baye Thierno Sall Baye Mor Ndiaye dànq ñooñu bu yàggul lañ fi jógee Baye Modou Mangara ñoom ak ñoom nga xam ne ci ay gone Baye Saliou Gakou ci ay tout tànk lañ leen jox Cheikh Ibrahima fi la leen bàyyi koro ba muy fattu naan diw am na ngërëma yàlla gërëm naa ko di ko wax Baye Cheikh Ñang diw am na ngërëma yàlla gërëm naa ko diw am na ngërëma yàlla waaye diw ak diw am nañ ngërëmal yàlla waaye wàcc gu ma Moustapha Fall dana leen wàcce booba Cheikh Ibrahima ngi wàcc ñooñu fi mujj waaye mboolem ñu ko toppoon ca Gànjool ba ci ñu ko mujj a jox seen bopp amul ku des koo xamante ne bii tey wooteeb Cheikh Ibrahima Fall bii wuy si woo ci xanaa kay dañoo tas ñii ngi kër sëñ Mortala Fall fa la ñuy siyaar ñii ngi kër sëñ Aliou Fall Mbowar ñii ngi kër sëñ Modou Fall Mbenda ñii ngi kër sëñ Ablaye Fall Ndar ñii ngi ci xalif général de Baye Fall ànd ak moom nga xamante ne bii fu mu joxoñ ñu joxoñ ko loolu mooy li nga xamante ne bii boo gisee mbooloo mi waaye ni ñu koy defee fii mboolem fukki buntu kër Cheikh Ibrahima yi ak ñaar boo dee xool ba kër maam Saliou Fall ca Daaru Xafoor tey sëñ Assane Fall mu sëñ Modou Maam moo jiite liggéey ba ànd ko mboolem njabootu sëñ Saliou Fall gépp kon daal la Cheikh Ibrahima diggee woon ak sëñ Touba Cheikhul Khadim ndog yi nag Cheikh Ibrahima ñoroon na ko lool sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ma ne buñ ko masaane togg ci njaareem maam Cheikh day jël si toogukaay ga sées ba ñëw ba ci saxaar si fi mu jëm fa lay toog ci buntu saxaar si nga xam ne bu saxaar si bàyyi ko ci waañu ci kawam la jëm te booba it Cheikh Ibra mën naa koo wax parce que am naa ci lu ma leer amoon na loolu bëggutoon saxaar su bari bu doon ci jamono ji dañ naan diwkat daa mel ne saxaar du baax ci santeem waa kay jeex na tàkk léegi nag doom ja ñuy wax laal la day ñëw na ko bàyyi mootu saxaar si ndax baaxul si sa santé Cheikh Ibra Fall ne ko xanaa xamoon ne laal la saxaaru su ndog yi sëñ Bamba yi day dindi ak ràgg xanaa xamoon ne saxaaru su ndog yi sëñ Bamba yi day dindi ak ñàkk xanaa xamoon ne saxaaru su ndog yi sëñ Bamba taw su mu fekk cee da koy saafara saxaar soosee nag moo jolli fii ci mbaar mi ngeen di gis alali Cheikh Ibra Fall ay murid yu am positif lañ rek dajaloo dem defar mbaar mii ñu taxaw sëñ Fallou Fall jëriñ sëñ Mouraminta di jëwriñ sëñ bi tey moom moo ko doon defar doomam la moo doon liggéey mbaar mi buñ ba tey néeg yi bâtiment bi ngeen di gis nii alali Cheikh Ibra bu jógee ca mbaar ma ndax miir bi lañ njëkk a song mu daanu ñu dem ca mbaar ma jóge fa bâtiment bi ay fan yu néew ci lañ ko def nii ngir soxna yi mën caa dellu des na ci ginnaaw bu ñu fi paree mooy mbaar mi ñuy toogee super ba nga xam ne nee naa super bi Cheikh Ibra da ko daa ber te wanagu boppam nii ko sëñ Cheikh jëmbu def noonu la ko Cheikh Ibra defoon ndax boo duggee ci këru njaareem gi kees gu njëkk gi ñaareelu kees ga néeg samam Cheikh barak bi mbaar mu ndaw ma ngay gis foofu lañ daa toggee super bi Baye Cheikh Tall la ko daa togg tey jii boo ñëwee boo jàddee ci gannaaw néeg sëñ bi fa ngay gisee super bi dañ koy ber pour wane ne daal hasard moom ñi gëmul yàlla ko fi indi waaye Cheikh bi neen luy gandeku ci yoon wi lii nga fi gis daal nii lii mooy Cheikh Ibra Fall lii mooy yoon wi benn Baye Fall bu yaakaar Cheikh Ibra bu ne ci àll bi wëndeeloo ko taxawalu amul kenn ku ne tey tëlatoo nelaw tëlatoo lekk tëlatoo naan ndax la tax mooy lay sa jaamu yàlla muy ndax ñun suñu jaamu yàlla mooy ñàkkal sëñ Bamba Cheikh Ibra ko waxoon de fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor sama maam la ko wax Babacar Ndaw ki jur Baye Cheikh Ndaw fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor ca ndànd la ko waxee ndànd na ko ku fa taxaw ëllëg yomal xiyam dama seet du ma gis fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor Cheikh Ibra Fall nee na ku fa taxaw dama seet man doo ma gis waaye fa ñuy fayee ñàkkal sëñ Bamba ku fa taxaw maa lay fay mbaa doo fay te ñun ñëpp fa lañ bëgg a fayu ko ëllëg kon nag foofu mooy yoon wi loolu mooy li nga xamante ne bi daal mënoon naa leen ko wax
ci Baal Mouridina maam Cheikh Ibrahima Fall waaw. la